kon nag ñu ngi woo ñaari mbër yi ki nga xam moo di Ouze Dega mooy ki nga xam ni fépp fu mu jaar moom day mokk. waaw rumbax. kon nag ki nga xam ni moom lay dajal moom lay wooyee Faye Birame. Faye Birame. Penda Waagaan Faye. waaw. waaye Faye Birame moom fas na kanam. Faye Birame day ca dëgg-dëgg moom. sama xel dem na ci Robert Diouf ak Manga 2 ci ñàkk a caaxaan gi. gannaaw bi ñaaw na de. waaw daa ñaaw. non yow mën nga tooñ mbër day ñaaw. mbër day ñaaw. contact bañ ñaaw. waaw. mbër bu rafet comme ça du neex a ñeme. mbër day doon noble naa mbër bu rafet booy jàng. noble waxuma loolu waxuma la loolu sa tegle bu bëri bi nga war a wàññi bàyyi ba fële. waaw nuyoo leen ba pare balaa ñu ñëw ci loolu da leen bàyyi ñu waaw sant yàlla julli si yoon bi sant sama ñaari waajur sant sama yaay bu baax a baax dafa sonn ci man maa ngi sant sama sëriñ Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass maa ngi sant sama wasila ji yàlla Baye Mbaye mu Cheikh al Khayri ginnaaw boobu maa ngi sant waa Angalaw bi bu baax jàppale nañu bu baax dañuy jël seen xaalis ma jox waa tëli moom jaara jàmmagal ñoom ñëpp a jóg mobilisé ko ginnaaw boobu maa ngi sant sama mbokk séeréer saafeen yi man séeréer saafeen naa ben sa ma ando am xam ko baani ngo wi paaki hin toglu kiren ba tuumi gër ko ba ma ko baani ngo wi ma ne ko am ko bu jobaas maa ngi sama doom nday xabines jobaas a dëkk xam nga kii moom lu ma koy wax bëriwul tegle ba tool ni supermet jawal ko da ngay ñëw ma jàpp la daan la maa la mën maa la doole incha allah. kon nag Faye Birame yow dañ lay bàyyi nga nuyoo. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaraw lakk maam Cheikh Rafal jaaraama Serigne Sidi Alxuraan maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu sama grand Cheikh Samb di nuyu Ousin di leen nuyu yéen ñi di nuyu di wax télé bi nag suñu borom yàlla na ci teg loxo. amiin amiin dem ca kaw ca kanam. amiin. mbër yow daa mel ni yow xamoo nu ñu waxee mënoo wax da ngay tey bañ wax la waxal nga wax dégg nga. sama yaa mënul wax déglu rek fii signature dañoo war a wax. waaw déglu li nga wax boobu maa ngi sant sama xam nga. doo déglu ma wax di laay wax waa Sénégal TV. maa ngi sant sama grand nag Ousin xam nga. production moom moo ñu defal lu rëy nii ndax ñun xam nga ay zone temps lañ quoi comme gars ni nga waxee. te caméra woon na mu ngi may doog a dégg nii di ma jël xam nga. sama grand yàgg nañ leen jël ñoom Forus waa Bosco Sow ñoom ñëpp xam nga maa leen sant Ousin nag lu mu koy wax mooy noonu sa sponsor bi nañ ñëw jàppale ko xam nga ndax ñun ñooy consommateur yi ñun booy xam nga ñoom suñu jàppale ñun duñu laalati dara bëggatuñ dara ñoom nañ ñëw jàppale Ousin ci bagage yi xam nga ñu jëm kanam xam nga d'accord Ousin yàlla jàppale ko xam nga mu tëgg combat arène boole ñu si looy wax Faye Birame looy wax Faye Birame lu ma koy wax bëriwul rek sama waa ji lu ma koy wax bëriwul amul yarulu dama lay jàpp dama lay daan waa jaam nga dañaa jóg waa xiin dañaa jóg ñoom ñëpp mobilisé wu Alsamba Siis xam nga laa jiw sama papa maa ngi koy woo xam nga mu ñëw jàpp ci combat bu baax Faye Birame xam nga léegi c'est bien ma jaaxal mooy. waaw léegi Faye Birame waaw delloo nañ la kaddu gi. waaw may woote damaa xam ne dama lay jàpp dama lay daan dama la may fu ngay nekkee ni naan da ngay tendeefal amul tendeefal jàmm gën waaw may ko waaw xam fa nga jëm ko gën te waa ko gileem xajul ci pansare Papa nga maag bu ñay dama lay def maa la dàq wax fuuf mais da ngay teey jàmm gën doon nga wax fa laa dëkk maa ngi jàmm gën ragal du fa dëkk maa ngi woo waa tablo xaarim di woo waa daal foofu maay borom sëriñ Sidi Alxuraan foofu ñun ñëpp ñooy borom dégg nga te di nga xam ne nag jàmm gën amoo fa dara amul foofu amul loolu ay tendeefal di baax non jàmm gën ñun bañ ñooy ne borom bës ko saw bañ ne bës ko saw jàmm gën ñun fóode lañ ma lijjanti andi la bu baax Fodé moom nga wax sama doomu ndey la Fodé démb dama may ay cant sama koñ sama rakk mooy cant déggal ma wax la dama la bëgg nga tey maa ngi nekk écurie Parcelles dóor dóoraat ay parce que nga nekk ñun ñoo moom jàmm gën lu ma tegal la waa da ngay dañ lay déglu jàpp waxtaan dañ lay daan ñoo la mën ñoo la doole gën a doon xale papa nga mais man sama anniversaire sama carte anniversaire Faye Birame man li ma lay laaj mooy. le 15 mooy sama anniversaire. So ma def la le 16 ma def la cadeau dama lay appelé. déglu li ma ci jaaxal man damay xool waa ji. Saint-Valentin. maa ngi koy xool sànq ba léegi mu may xel mati Bombardier te Bombardier nee na loxo yi dafa diis gann. waaw Bombardier loxo yi dafa diir dafa diis gan wedduwuñ ko yaram bi diis moo gën a niil ci mbëri ah bon. jeex na tax mais nekkoon na roi des arènes voilà. gis nga man barki Serigne Saliou Mbacké ba may dugg ci làmb xaw ma dara ma dara mais barki Serigne Bamba dama dugg ci écurie bi tax ñuy wax écurie xamoo dara ba léegi. dama dugg écurie bu tax ñuy wax écurie écurie boobu mënoo tudd làmb ren te fii te doo fi wax waaw écurie dóor dóoraat amul dóor dóoraat ma nekk ci ay loxo yu baax loolu mooy sa palmarès daal yow jaar nga foofu yëpp quoi. di sant sama staff waaw waaw sant Camara dëgg la dëgg la sant Garga Mbossé ba may dem daf maa yeb mais mbërum séeréer day mëne mbapat de dégg naa. ko lu ma la wax ba may ñëw Garga Mbossé daf maa yeb ndax ku ko xam-xam ne dafa yaru ok
waaw booy dégg yaruti waaw us dégg rek comme ni nga ko waxee rek ratatouille foog ñu jël bulldozer fu ma jaar day yàqu foog ñu jël mais waa ji ay bagage la yor de gis nga li mu yor di la ko kii sànq ba léegi bu ma joxe ñëwee barki rasulullah sama bagage andiwuma ko gaa laa ko baax ñu may siffee yii bu tu cop waa ji joxante leen loxo joxante leen loxo joxante leen loxo waaw may ma sant bu baax jalu ngay sant garaawul su ma daanee ba pare mu maa toog maa booy dégg may ko mu tëj may ko mu tëj tëjal maa ngi sant sama waa koñ waa parcelle unité 3 te lu bees Cambérène 2 di sant waa Mbar mi di sant waa benn Brak waaw di sant waa Intika di sant waa jàmm gën bu baax a baax a baax dinañ ñëw ci yow dinañ waaw di sant waa jàmm gën bu baax ñoo ngi ñëw booy dégg ñu ngi ñëw waaw di sant Baye Fall yi nag Baye Fall yi yéen koy wàjde te xam ngeen ne Baye Fall yi ñoo moom làmb ju guddi gii Baye Fall yi fu ñu wàcc ayul boobu du raciste affaire ay Baye Fall affaire soldat la ay Baye Fall waaw Baye Fall yi ñoo moom làmb ji te boobaa bu ma la jàppee dinaa ñoo ngi lay jaajëfal li gars yi di wax damaa màgg def car waaw joxante leen loxo joxante leen loxo nuyonte leen joxante leen loxo bu ma la jàppee dinaa joxante leen loxo joxante leen loxo bis bu soreetul kenn ku ci ne wax na li nga mën bis boo rek ngeen mën joxante leen loxo déggal joxante leen loxo joxante leen loxo mystique bi ngay ragal la koy jox jaabu daan la billahi wallahi taala dama xam ne da ngay yow papa nga si mu bëri bi jaru ko xale bu ndaw fu la jub ci amul nit ñu dañoo am kon nag dañ leen di wax attention ngeen dagg ticket ñu dugg biir cinéma parce que acteur mooy ñëw ca acteur moom bu ñëwee film bi muy dawal moom macha allah xam naa ni acteur aksi yow doo affiché kaboy ba pare dawal indo ah waaw jaajëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. acteur kaay nii ñëwal ni waaw. gannaaw bi ñu sant yàlla di sant suñu ñaari waajur. di sant waa Ibou Pape Dame Mbaye. di sama équipe. maa ngi sant ñoom Ndaraan di sant ñëpp. di sant waa Ibou Pape Dame Mbaye bu baax. sant samay staff. man nag aw ma lu ma wax ndax gisuma sama adversaire du ma wax suñu noonu quoi. mais nag xam nga damay gërëm ndax gisuma sama adversaire amul lu ma wax. waa acteur lii si boobu lan la. non sant yàlla rek. bagage yi mbaa moo tax sa adversaire mënul ñëw. non sant yàlla rek. ah sant yàlla. non man li ma ko bëgg a laaj mooy. yow gisagoo woon sa adversaire mais damay gis bi ngay dugg si. da nga taxaw ci bunt bi. daal di léemu bunt bi léemu jotaay bi waaw lu waral loolu. dañuy sant yàlla rek. ay taw lañ rek. waaw dañuy sant yàlla rek. waaw wax ma tuuti ci sa palmarès. waaw man moom sama palmarès moom gars yi xam nañu ko. di gërëm ay grand Ousin waaw grand Cheikh. ndax Ousin moom wax dëgg na yàlla mun naa ne mooy tëgg sama premier combat bi mooy 3e journée ma bëreel ko quoi ba ma nekkee booy ba léegi. bëreel naa 3 fois. man nag sama journée moom xam nga ku xeb moom doo gis jël ay occasion lépp ci biir. du yomb. waaw man la acteur de l'arène. pëndu Hitler nga digg gars yi. ah waaw. ban film ngay dawal. ba bis ba. xam nga filmu gangster dafa am. ba bis filmu ba cowboy am filmu karaté ban ngay def. ba bis ba. ba bis ba. c'est moi l'acteur de l'arène. waaw. looy wax say man maay acteur de l'arène ah. looy wax supporters yi ñu mobiliser waaw wu supporters yi moom maa ngi leen di ñaax chaque jour non violence. di leen ñaan ci njëkk ak ñu ñëw supporter ndànk yëngal ci kaw ma gësam ci suuf daan jël bu rëy ñu dox dem ñëwi. ñoo ngi lay jaajëfal. waaw nga may mën a ma sant. waaw santaat waaw maa ngi sant ku ci mel ni Ibra Dieng di sant Assane di sant ñoom Cheikh Mbacke di sant waa ko ñoom Saliou Gueye maa ngi sant sama mag di sant ñoom Paali ñoom Ndaraan bu baax di sant waa équipe Pape Dambay bu baax a baax xam nga ku lim nag Dioum di sant Baara Kanji di sant waa Inte 5 yëpp di sant parcelle 1 ba 26 nag ak Ousin mi waaw wasalaam. waaw kay jërëjëf. waa kon nag ñu woo ki nga xam moo di Canabasse moom mi nga xam ni dafa waroon a jàkkaarloog Mbaye Niang mais Mbaye Niang ñëwul kon nag Canabasse yow moom. Baskana yow rappeur nga wala. mbër mbër. mais mbër yi léeg-léeg ci hip hop bi la ñuy nekk tamit ah. waaw lépp benn la rek waaw kon yow looy wax ci booy nuyu. bismillaahi mina seytaani rajiim ginnaaw mu jullee seen naam xam ne sant sumuy ñaari waajur di sant ñi toog ci saal bi ñëpp di sant Ndaraan di sant Baali xam nga di sant bébé bégaay di sant acteur di sant ñi fi teew ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant kii amul lenn lu ma ko man loo xamante ni mën naa ko wax parce que neeku fi mais naa ko xamal leen di ko yóbbante ak ku mu mën a nekkal ku ko mën a jotali daal. ku ko mën a jotali di ko wax ne bu jour ba dina gis lu garaaw lu garaaw. waaw lu demee nan. di sant kii nag Ousin production di ko ñaanal yàlla yokk ko ba ci kanam muy tëgg di tëgg ba ñuy tëggal arène amin amin xam nga di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram amin loolu rek la am looy wax say sant waa supporters. Black Star bu baax di sant sama doomu ndoy Bois Rouge ala ñi ma fi àndal ay ñoom Salman xam nga ay paysan di sant waa Cambérène ñëpp di leen xamal ne kaar yaa ngi ñëw ñëpp dañuy ñëw stade
ñoom acteur buñ moytuwul duñ toog si biir. séddale ngeen t-shirt yi quoi. waaw t-shirt yëpp xam nga di leen wax ku añewut esaat sa supporter du toog waaw. kon nag soxna Fatima bis bu mag dañ naan bis du tuuti borom lay tollol Ouzin Production li mu woote nag bis bu rëy la jël drapeau bi nag tudd ko ki nga xam moo di xaritam di doomu ndeyam ñu ngi koy wooyee Aliou Ndongo mu nekk drapeau boo xam ni nag xëccoo bi dina metti lool ci diggante ñaari jàmbaar fa tëdd yi nga xam ni nag ñi ngi leen di wooyee kenn ki moo di Laye 52 ak ki nga xam moo di Bébé Bécaye mu nekk nag bis boo xamante ni xaar mbay ma jaaga nee na kaaroo yàlla ne leen kaaroo lamb su ca góor nekkul jigéen moo koy moom waaye nag jant sona jàmbaar yi faw ngeen jàkkaarloo ku mën sa morom duma kon nag Laye 52 Bébé Bécaye yéen la ñuy woo ngeen ñëw taxaw ci plateau bi. ani Ouzin. Ouzin tamit. waaw nga ñëw teewee jotaay bi parce que nag mu mel ni caaxaan jeex na. wuréew dem na kën nga waxi mag dem na dañ tàlli kon nag Ouzin ñu ngi lay jox kàddu gi. nga sànni ci li nga xam ne ñoo war a bëri drapeau bu mag boobu la Ouzin. waaw comme ni ma ko waxee sànq ci njëlbeen bi rek sant yàlla di wax ni comme ni ma ko waxee avant may taxawal combat yi métti na waaye nag ci mbaaxu staffu ñaari mbër yi moo tax lépp yomb ba ci bépp mbër boo xam taxaw na fi def fi face à face rek yaakaar naa ni lépp yomboon na ci commencement parce que bëgg a bëre ak bëgg a tëgg bëre moo tax lii am mu yomb man ak mbër yi yàlla dafa def ni man ak ñoom ñoo bokk li ñu def parce que bu ma tëggul du ñu bëre ñoom bu ñu bërewul du ma tëgg kon tey yàlla boole nañu ba lii nga xamante ni ñu ngi koy def dañuy ñaan yàlla mu am réussite mais li may wax toujours di ko jàlle message am na mbër yi dem mais bëggoon naa ñu fekkee li may expliquer ci côté am na mbër bu ko fa léegi ñu jéem a éviter li nga xamante ni mooy affaire violence bi parce que fee ñuy tëggee nekk na site boo xamante ni avant ñuy décrocher stade bi dafa métti parce que fi ñu toll nii waroon na fekk tournoi bi jeex bu yàgg mais avant ñi am stade bi souvent dañuy teg ay chartes yoo xam dafa métti te bëgg a organiser ak bëgg mbëri bëre moo ñuy dugal ci loolu te mbëri dañu xam ne ñaar kese moo am dañ naan mbër victoire moo am ak défaite yenn saa ñu dolli ci nul ma ne nul amul ci làmb ñaari mbër yi bëre ba nul défaite la si ñoom ñaar dañ dem ñibbi làmb ji ba war na mën a gaaw ku daanu ànd ak sa supporter ñibbi ku daan ànd ak sa supporter ñibbi loolu mooy tax ñun ñu sawar a tëggaat combat mais tëgg combat ba pare nekk ci fitna encouragé wuñu quoi di ñaan ñi si ñaan Ouzin naan yàlla na yàlla may ñu yóbbu arène incha allah amin arène baa ngi ci kanam ñi ngi ciy xalaat pour mois d' avril kenn du ko bëree ku dul ñii man dama koy wax sa waam parce que bu ñu nee Ouzin promotion des jeunes talents man jeune laay jàppale parce que jeune laa comme ñoom xalaatuma jël suma xaalis wala sumay millions di ko def ci ay ponkal bu ma ko naree def ko ci ñi nga xamante ne ay morom lañ kon tey voilà li may def nii ñi ngi ci di ko dox incha allah xam naa li des bëriwutul te bu may tëgg arène Sénégal TV ñooy def signature contrat bi te ñii ñoo ciy bëree ñi ciy bëre nag ñenn la ñu dul ñi nga xamante ni ñooy mbëri ëpp fair play parce que tey ci côté boobu yëpp dañ ciy liggéey di wax toujours tam encore une fois di remercier ñi nga xamante ni toujours ñoo nekk ak man muy togalaa mënu ma ko fay sama gaañ la souvent nit ñi dañ may jaawaleeg moom manaan nit ñi maa ko daax yaa ngi dégg mais sama gaañ la sama kii la quoi parce que chaque jour mi ngi nekk ci xool lu avancé loo Ouzin Production encore di woo sama doomu ndey bi muy Cheikh Samb moom làmb ji yàlla xëy na sama gaañ la parce que ñoo bokk lu ñuy dox ba parrain bi nga xamante ni moom laa parrainé journée bi ki nga xamante ni moom laa parrainé journée bi muy Aliou Ndongo daf ma woo ne ma maa ngi woo Cheikh Samb mu ñëw toogal ma foofu te xam naa après dina wax ci drapeau bi mais toujours du ma fàtte Lamine ak Ndaraan yaa ngi dégg Lamine mu nekk magu ki nga xamante ni mooy acteur vraiment ñooñu mënu ma fat pas Alioune tamit Ndaraan ñii ñoo dëkk te yéenewuñ ma lu dul ci kanam te xam naa seen yéene parce que toujours damay wax nañu yokk ñaan yi ñu jàppalante ñu xam fàttali ne yow du ma la fàtte parce que lii ma nga xamante ni moom laay wax vraiment sama xol laa ko tubee ku mel ni maam Moussa nekk ci staff Ouzin Production petit nekk ci staff Ouzin Production majji bokk ci staff production ñii mënu ma leen awma lu ma leen di fayee quoi loolu di leen ñaanal yàlla boole xol yi ba fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa incha allah vraiment mënuma def lu dul sant Bébé Bécaye dama koy sant
Laye 52 moom tamit kasaal di sant ki nga xamante ne nag mooy Pathé mu nekk Rakour Lac de Guiers vraiment kooku mention spéciale parce que Bosco Sow saa yi ma ko soxlaa su ma ko woowee téléphone ne ko Pathé lii laa soxla mu bàyyi yitteem yëpp jàppale ma ci li ma soxla ak ki nga xamante ni mooy père Birame Bigué ak ki nga xam mooy Modou Bey am na ñoo xamante ni vraiment man bu ma demee sama kër su ma découragé ci làmb su ma leen xalaatee sax damay mujj jógaat wutiwaat ay moyens pour organiser parce que ñooñu dañ ma yéene foo xamante ni vraiment yéene fi promoteurs yi àgg sax fi ñu ma yéene moom promoteurs yi àgguñ fa mais nag sant yàlla rek di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni combat bi ñaar ñii nañ ko bëre ci fair play incha allah mën ak ñii ba arène kooku fii laa ko waxee ci télé laa koy waxee incha allah am na leneen loo xamante ni Togola mi ngi ma koy wax ne ma dama bëgg signature contrat mbër bu ci nekk dina ko monter ak combat am mbër mu am clé ñu dugal ko ci clé jox ko wala ñu gravé ko CD jox ko loolu yëpp vraiment pour bëgg mbër yi commencé maanaam di leen defal benn promotion quoi kon loolu noonu vraiment mention spéciale encore une fois Togola ak waa Sénégal TV jërëjëf loolu laa amoon lu mu daan wax di sant bu baax di wax mbëri tamit il faut que ñu jàppale ñu ci heure bi ñuy joxe dañu bëgg mbëri 4 heures ñu commencé ñëw stade au plus tard 5h30 premier combat dañ koy siffler parce que fii il faut ñu comprendre ni lutte simple la ñuy bëree lutte simple bi ñuy bëree 10 combats ñoo fay ñëw kon 10 combats 20 lutte la foog mbëri teel a ñëw ku toog nag ba heure bi ñu nga xamante ni man woo naa la ko mu passé dañuy jël sa adversaire jox ko victoire parce que heure bi ngeen na mbëri war a commencé tàmm li nga xamante ni mooy convocation parce que CNG bu ñu toogoon fii jox la li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy sa invitation tey heure boobu dinañ ko respecté kon foog mbëri jàppale ñu ci côté boobu teel a ñëw ñu teel a bëre parce que rafetul nga indi sa parrain mu nekk stade ba 21h munoo fexe ba bëre grand combat dafa métti kon foog mbëri teel a ñëw ñu teel a bëre ñu dem loolu laa amoon lu ma doon wax di sant ñëpp di sant assistance bi di jéggalu ñuy jóge fi sori parce que am na ñu fi jóge ba Tivaouane Peulh ñëw vraiment ñoo ñëpp maa ngi leen di sant ci déplacement bi mu leen indi fii parce que mënoon nañ ko def côté boobu wala ñu def ko sama côté koñ mais vraiment delloo njukkal waa Sénégal TV moo tax ñu defee ko fii loolu laa amoon lu ma doon wax leen sant wa gërëm di wax parrain bi mu am lu mu ci sànne. waaw ñu ngi lay jaajëfal. kontaan nañ yaakaar naa ni message bi jàll na. di wax ne sponsor yi aussi nañ ñëw jàppale Ouzin Production ndax lii yombul nekk jeune ba pare di ñafee toujours yaa ngi xalaat naka ngay def ba booy si banlieue bi bëre loolu am na solo. ñu ñëw ci Cheikh nag yaakaar naa ne ñëw nga fi si ñaari côté rek ci sponsor yi parce que comme niñ ko moom sànq toog na léegi nii daane ma vraiment lii waroon na am sponsor boo xamante ni dinañ solal booy ay t-shirt wala ay blouson mën na ko gis nga parce que ci lii nañuy dund métti na trop parce que am na ñoo xamante ne proposé woon nañu ay t-shirt pour sol ko mais xamama lu ma waxul mbër ci signature rek bëgguma ñëw ba fii mu ñëw gis loo xamante ne waxuma ko woon mais tey amoon na ñoo xamante ne newoon na ma dinañ ma defaral benn dizaine de t-shirt pour jox ko mbëri ñu sol ko mais comme waxuma ko kenn te du rafet ma xëy ba fii indi leen ko mais sponsor yi comme ni ko ñëpp di waxee maanaam ñi ngi tàllal loxo ñëpp parce que ñun làmb nañ ama muy Ouzin di ci Luc Nicolaï di ci Gaston di keneen ak keneen bépp promoteur bu nekk ci Sénégal fii tey ñi ngi ñaan sponsor yëpp jàppale leen bu ñu sponsor yi jàppale rek yaakaar naa ni làmb ji dina neex te ku nekk dina war a mën a tëgg te boo tëggee génn ci incha allah. incha allah ñu ngi lay jaajëfal. Cheikh ñu ngi lay nuyu yow nag yaakaar naa da nga fee ñëw teewal parrain bi. di doomu nday Ouzin ndax ñëw na fi si ñaari anam ndax boo gis Ouzin gis nga fa Cheikh. di rakk Lamine Samba taxawal nii nga nuyoo. asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ba pare di encourager mbër yëpp di leen ñaanal yàlla ba bés ba yàlla na leen yàlla may tal ak fekkee man nag lu may wax bëriwul quoi su ma taxawee di wax bu bëri rek moom da ngay waaru Ouzin laay wax quoi dama koy ñaanal yàlla bu baax di ko wax yàqamte gaawtu lu mu jur rëccu lay mujj tepp moo gën yuret ba pare di ko encourager di ko wax na toog képp kuy sponsor rek kii la war a jàppale parce que tamit sponsor yi di jël ay millions di ko def ci yeneen combat yi loolu ñaa parce que lii mu def yombul lu ma 300 litres nga tëgg leen kan moo ko fi def kenn defu ko fi kon nag ku ñu war a jàppale la waaw te fii mu teg tànkam fii la quoi te lii muy def nag du si gan waaw demoon na ba découragé mais ñun ñi ñoo toppaat si tànkam nee ko booy lu mu yàgg day ñëw waaw nekk ku yàgg si teen baag fekk la fa waaw yàgg nga fi trop te bul bàyyi ba muy bëgg a neex nga bàyyi waaw su ma jugee si loolu nag may ñëw si journée bi di wax nag journée bi dañ ko tuddee ku jar a tuddee muy Pa Aliou Ndongo waaw di responsable LD Pa boobu nga xam ne jërul lenn lu dul xool jeunes yi lu ñu bëgg mu jàppale leen si parce que lii mu def
su fekkoon ñeneen ñi ñëw nañ def ko rek Ouzin dina avancé quoi parce que daf ko ne sa journée bii man gis naa sam bopp quoi jéem a def le tout pour ñëw ñu seet ñu koy rafetalee ñu def ko waaw ba pare di ñaan yàlla ñu yàlla may tal ak fekkee ba ñu fekk ko si bés ba mbër yi tamit ma leen di wax kon nii ñu ko waxee nii si signature bi incha allahu rabbi bés ba nañ ñëw dëggal seen bopp defee ko noonu ku nekk delluwaat si jàmm ak salaam waaw wasalaam loolu laa wax ji rafet na ñoo ngi leen di jaajëfal wax ji rafet na duñ delluwaat lu dul di wax ki nga xam moo di Ouzin mention spéciale man dama koy woowee comme ni mu wax les talents jeunes talents man dama naan c'est le promoteur des talents cachés mooy ñi nga xam dana am talent te xamaguñ leen Sénégal ci tur la ñuy fonctionner kii mooy diw waaye diw moomu dina am koo xam ni mën na lu diw moomu mënul te nit ñi xamaguñ ko kon nag koo dégg mu ni maay doomu diw la diwoo kon nag yow mi nga xam yaa di Ouzin mention spéciale le promoteur des talents cachés et des espoirs ñu ngi lay gërëm di la sant ci courage bi nga am organiser bis bu mel nii ak moyens yi nga xam ne déployé nga ko donte nag ñëpp xam na ni affaire yi yëpp yembagul mais nag alhamdulilahi rabbil alamin mu nekk bis boo xam ne nag léegi nag ginnaaw bu nu santé Ouzin wax ci organisation bi loolu lépp rafet na dañuy ñëw nag li tubaab naan les choses sérieuses waaw donte ñeneen ñi sax gàcca ngalaama mais nag ñi ñoo war a bëri grand combat bi muy ki nga xam moo di Laye 52 war a jàkkaarloo ak ki nga xam moo di Bébé Bécaye kon duñ def dul déglu leen ngeen nuyoo ñi nga xam ñoo di supporters yi amateurs yi téléspectateurs yi ak internet yi nga xam ñu ngi leen di seetaan kon nag ñu tàmbalee ci ki nga xam moo di Laye 52 yow ñu jox la parole kon nag. salaamaaleykum mbooloo mi. ñu ngi leen nuyu seen tur seen sant. di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao waa Télé Mame Diarra waa Samsam waa Sicap Mbao waa Guy ga Fass Mbao ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. dimanche incha allah ñu jàpp sa gan defal ko bagage. waaw nuyoo bi. ànd naag bagage waaye nag ki nga xam moo di Bébé Bécaye dañ bëgg nga jël kàddu nuyoo yow tamit laata ñu dugg ci waxtaan bi. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp ku ne si turam ak santam nuyu sama mbokk mbëri yëpp nuyu Ouzin ak gaana bi mu àndal ak sama gwaaj yi moom ku baax la mooy arbitre combat yi moom lu leerul moom du ko tiire. kon moom non moom lu leerul du ko tiire ndax moom xam na si dara ndax moom sama combat yu mujj moom moo ko kii ay seconde la ma dëbb sawaay kon kii nag taxul nit ñi wax kii boo xoolee du mu taxawee ni nga xam ne kii ragal la. kii jàmm gën ku fa dëkk ragal nga man fa laa dëkkoon moo tax ma taxu ñëw parcelle loolu nga bëgg a dégg. déggoo li ma xanaa yow jàmm gën ñëpp man fa laa dëkkoon. parce que borom Tuubaa fa laa dëkkoon ñi fa dëkk ñëpp ragal la moo tax ma ñëw parcelle. dégg ma dama laa bëgg a yëgal ni bis baa na nga teel a ñëw. man dama daan jël bu leeru. déglu ma bis baa damaa bëgg rek waaw déglu ma wax la fi dañuy waxtaan rek déglu ma wax damaa bëgg bis baa nga teel a ñëw dama lay wàccee si ay minutes. 4 heures laay ñëw. dama lay bërale ba pare daan la barki Serigne Touba père damay samp. waaw 4 heures laa commencé samp barki yàlla ba timis. billaahi walaay di contact surtout maa démb. doy na waar. mais man li may contactal kii. ngay contact man suba ngoon damay contact. suba ngoon boo ñëwee jour du mat. ma tey suba li ngay contact boo fa yàqalee sa waay ma duma la. mais neen da lay defal bagage de. waaw man dama gis Bébé Bécaye bi nga accès may laaj ñan ñooy bëre grand combat bi waaw yaa ngi wax di ko joxoñ di ko mbalak yow loo doon wax ci moom. waaw balaa maa wax si loolu sax kii boo xoolee nga xam ne islam gi nga xam ne tapet la. kii di xool sànq bu lay di biñ di demee ki ñëw tapet la. waaw man li ma jaaxal mooy yow Laye 52 bi mu waxee loolu dama gis ngay foq say baaraam lan moo sabab loolu. ragal dëkkul fi ma dëkk moo tax. fi nga dëkk foo la ragal buujoo man fa laa dëkkoon tuxu parcelle. man nga gis nit du muy la dimbali ma waayoo. ragal dëkkul fi ma dëkk. dëgg ginnaaw loolu nag balaa ma sant maa ngi sant sama paa bi. waaw Bécaye mooy sama papa man laa ko tuddee man. ba ñaa ko ba jël sama tur changé ko on nga tuddoon numéro 2. jël sama tur changé ko def ko Bécaye muy sama papa mu papale ko sama bopp. damay ñaan nag drapeau bi su ma ko indee fi mu jàpp si ndax kii moom barki borom Tuubaa dama koy daan. billaahi walaay dama koy daan kii taxumaa jóg li may entraînement kii xajis. bis ba looy indi parce que supporter yi. non bis ba moom mbooloo laa indi. waaw boo xoolee booy yëpp ñoom gars yi xam nañ si dara man ñoom dañ ma musul fekkee man may débat yi yenn débat yu bëri yi moo tax ma jaaxal leen. déggoo li ma wax lay wax loolu sax xamoo ko su ma lay jàppee. su may séeréer dama mën a jàpp yow yëngal ma. man séeréer laa séeréer Morolan laa. mënoo doon séeréer saafeen. déggoo li ma wax rek yow mënaloo ma dara man fii ak fii damay paas dëkk ba ñëw duma la wàcc yàlla nga xamal la. séeréer Fatick. da ngay ragal yow sa bët yi ku la xool xam ne yow tapet nga yow tapet nga barki borom Touba. ma la jàppee nga xam ne tapet jeex na Sénégal. yow lamba ja boo teeloo jiw sax da ngay teeloo ñibbi laa. mais Bécaye yow li ma lay bëgg a laaj mooy yow say entraînement nu muy demee. yow say entraînement man samay entraînement man bu combat taxawee ba léegi. waaw boobu laa gëj a xëy.
bis yaa ngi ci diini yaa ngi fan. maa ngi si diini Iran yi nekk Pikine. yooyu laay wàccee. ngoon gi ma ñëw rek ba suur. rek cere ba suur. dem Sall yoonu sareet la yéeg. ñëw contact. yoonu sareet la yéeg. yow sa régime nu mu demee yow sa entraînement nu mu demee. man pël laay dem. foofu ay ragal la fa nekk. montagne fa camion suuf di génne di tibb di indi foofu laay yéeg benn tour sax mënoo ko fa yéeg. yow bu waroon yëg di si tànk bi ma toll yow lii mel ni sama bisab si ngaana yi kii yow ragal nga amoo tànk booy mbër barki Serigne Touba amoo tànk yow su ma la jàppee lamb ji day jeex yow doo mbër. waaw soo jàppul nag. Bécaye ku xool sa bët yi xam ne doo mbër. waaw li ma bëgg a laaj mooy da ngeen di xeex bëre wala ngeen bëre xeex ci xeex lay tàmbalee wala. lu mu laaj kii gis na affaire bu doon frappe dama koy njëkk a mbéj. balaa ñu doon dama koy mbéj per. kii tapet la per. laaj 52. mais loolu na yàlla kii tapet la. waaw 52 bi moom waaw jaaxal nañu ko xam nga rek ñu ne journaliste la ñu bëgg a xam 52 bi. benn combat de 52 clé naa ko def. 52 clé. ci benn combat waaw. la xawla wala quwwata bébé Bécaye dégg nga loolu. kii xam na bu waxee loolu xam nga loolu xajul si staff bi. xaju fa. ah 52 clé dafa xaj. yow kay yaa fa attanul. xaju fa yow ba nga fa wàccee da ngay ñibbi. mais 52 clé ko yor moom xanaa lu mu teg nga teggi ko. kii bu nga fa wàccee kii man bu yegsee du pare su ma gisee ma dugg si rek moom day génn dem stade day génn dem yow pare woo sa waay mbër ku xool sa bët yi ngay xef nii gaan fa xam ni pare woo. waaw mais yow lan ngeen wax supporter yi waaw man dama pare nag. waaw moo pare waaw laay 52 lan ngay wax say supporters te dañ lay woowaat ci beneen affaire parce que Ouzin wax na ko léegi mooy wàllu fair play maanaam non violence lépp nekk ci jàmm te yow yaa ngi dëkk jàmm gën dafa mel ni yow jàmm ngi indaale. non jàmm laa indaale samay supporters non violence lañu indaale fees dell nag. mais bu arbitre sifflé jàmm ji jeex na. amul wax ñun xamuñ lu sedd. ci biir dañuy yëngal ci kaw bu baax ma yëngal ci suuf. jàpp ko daan ko jël bu ñëpp boo xam ne arbitre du laam du wax. ñan ngay gërëm di leen sant nii rek lay def joxañ baaraam. ñan nga waxal ñi ngay sant. ñi may sant mooy sama waa koñ waa Tali Maam Diarra ak les tailleurs yi ñoom Modja Abdourahmane ak sama grand Pape Ndiaye ñoom Laye Bey te ñoom Forous ñi may jàppale ci contact yi. ñu lay sant. lay wax supporters yi stade bi Ndiaga Ndiaye yeeg yooyu. supporters yi Ndiaga Ndiaye pare nañ bu yàgg man nii laay def man xamal la laa def. ñoo may taxal ngem bi nii laay croiser les bras. génnal kër gi ma génn kër gi dem bëri. arbitre suuf la ñu ne ma yaa ci des duñ ma sax conseil. buñ fa guddeel daal. la conseil wala nga xam guddeel daal. waaw duñ ma conseil xam nga la wax mbër demal daan ñu ñibbi. waaw kon nag wax ji rafet na. supporters yi bu arbitre suuf la dañuy wan stade bi ginnaaw jaaxaaroo buntu bi. ok d'accord. kon nag sa wax leer na kon nag duñ def lu dul bébé Bécaye tamit ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw ngay sant man li may wax bëriwul man maa ngi sant quoi Rock Énergie yëpp gars yi xam naa moom kenn du leen fa jiitu moom. dëgg la. ku si mel ni gars yi ñoom Faline ñoom Ale gars yi ñoom Sita gars yi yëpp maa ngi di bëgg ñoom Lamine ñoom Dran ñoom acteur gars yi jógee parcelle yëpp daal. sama waa yi maa ngi leen di ñaanal xam nga suñu borom defal leen jàmm. parcelle daal ku fay yeewoo suñu borom bàyyi la ndam bi foofu boo xëyee sa buntu kër suba teel. lan nga nar a indaale ci wàllu support. man li ma nar a indaale moom spectacle tëjal sa gémmañ tëjal sa gémmañ man tëjal sa gémmañ bàyyi noppi lekk sa jaal bu rëy bi. bàyyi ko mu daaneel rek bàyyi ko mu daaneel. maa ngi gërëm sama grand yi ñoom Malick. Malick moom saa yi kooku moom dama koy beral loxo. di ko ñaan lu mu bëgg rek ak njabootam yàlla na ko suñu borom defal. di bëggee waa koñ ba ñëpp waa Ndam waa Fourou Pape Thiam gars yi may jox ay 7 jours dañu 2 kilos dañu may jox. ñu ngi amul seen fay di gërëm waa Garas Ibou Samba yëpp. maa ngi sant sama boy maa ngi sant waa Cambérène. gars yi sama patron foofu laa jàngee métier maa ngi koy sant Ibou Laye. maa ngi ñaan lu mu bëgg si xolam yàlla na ko yàlla def di woo waa Morala gëb. wax nga dëgg. suñu borom defal ma ndam si kaw booy tapet bii. kon nag bokk ak xarit yi ñoo ko gis. ñuy xef nii rek. su ma la jàppee lan ngeen di wax promoteur bi nga xam ne yow sa loxo yi sa waay yow da nga mën a jàpp yow ba daan ma. kon nag ragal nga. benn loxo laa ragal nga booy. barki yàlla yow ragal nga. waaw ñëw leen léegi yow sax nga ma mën a jàpp jàppal. boo jàppee dama lay dum. waaw bàyyi sama loxo. da ngay sóob. yow ragal nga. ragal nga. boo ñëw lamb boo ñëw na nga borosu de. waaw bàyyi sama loxo. benn loxo laa lay daane. dafa mel ni comme ni leen ko doon waxee kon nag ñu agsi nañ ci li nga xam moo di cëppaandawu
signature contrat bi fi la ñuy tàggatoo ak yéen di leen wax ne nag bis la boo xam bu ko kenn utee Ouzin Production moo ko tëgg mu nekk combat boo xam ni nag combat bu mag bi mooy diggante Laye 52 ak ki nga xamoo di bébé Bécaye gis ngeen mbër yi fi jaar yëpp fi ay ndaanaan rek a fi ne te xam nañ ni nag dimanche di ngeen gis lamb pire lamb dëgg ngeen di gis lamb ji sàjj na wuré wa dem na këng waxi mag dem nañ dañ taali baak war na mbaam te xandoor say damee ci waar nag dafa mel ni jaanam wàcc na soxna Fatima kontaan nañ ci yow kon nag ñu bàyyi la nga tëj li nga xam moo di. waaw ñu balaa ñuy tëj ñu bàyyi Ouzin tàggatoo ak ñëpp comme xale yaa ngi fi demoon ko ñu. voilà bon voilà di sant rek comme ni ma koy waxoon sant ñëpp gërëm ñëpp vraiment di ñaan yàlla bés bi ni ñu ko commencé nii yàlla may ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin comme ni ñu ko waxee rek mais di wax acteur maanaam guy gi vraiment xam naa dañu déggantewul woon parce que nee na ma ñëw na ba estaatu Ngor xaw ma peut-être comme pas ali ni mu def rek. finalement xam nga guddi na après bi ma koy woo sànq mi ngi nekk di tudd ñi moo tax ñëwul quoi mais ni ma ko tegtalee moo xam mais di comme ni ma wax sànq rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax gars yi signature bi neex na trop mais dama bëgg lamb ji dàq ko nag te ñu teg ci fair play nag quoi non violence non histoire ñu xam ni lamb ji ñoo ko moom ca kaw ca kanam quoi.